waxtaan kawar gi ñu wate ci moom buñ ko gaaw a sànni li fee xamoo poids kawar gi ba demee ci bisité ba da nga ko yëg kawar gi mu jël ay banti almet peese ko kawar gi wax la kawar gi ban poids la am ci banti almet yooyee su noppee nga ne ko léegi banti almet yi ku ko doon jënd ci or looy joxe mu wax la njëgg nga génne lu toll noonu koo njëkk a deseel sarax loolu itam luñ ko ameel la bokk message la boobu dañ koo bëgg a jàngal ne ko yow Mbaye Cissé mii sa kawar gi ñuy sànni moom or a tolloo sa kawar gi ñuy wàcc moom or mi gën ci àdduna si ñoo tolloo ci wàllu matériel ginnaaw nag sa kawar gi ñuy sànni ak or a tolloo yow nag ñi nga gën a or kon jaaduwul ginnaaw yaa gën or nag yaa gën xaalis Sëñ Babacar Si nee na bu nenu ganaar di jar junni ganaar ga ñaata la war a jar benn nenu ganaar junni ganaar gi koy nan ñaata la war a jar kon kawar googu loolu mooy message bi ñun li gën a fonk mooy xaalis or a ko garanti or moomu la ñuy jël man na xew kawaram gi door a sànni kawar gi sarax lu toll ci or mooy nee nañ ko yow mii sa kawar gi ñuy wàcc kenn soxlawu ko moo ko or la ñuy màndal kon yow yaa gën or waxuma la xaalis su boobaa xaalis du yàq diineem du yàq ngorom du yàq bokkam du yàq jomam la ca des nu fàttali ne dañ koo tuddee sëñ Mbaye Cissé bu leen ko wax pap kii nag seen papa la waaye bu ngeen ko paap rek tur bi yàqu bu màggee kenn du xam nu mu tudd Mbay la tudd san gi Cissé bu ngeen di soppi bu la ngeen neexee ngeen ne Babacar wala Aboubacar waaye paap moom bu ngeen ko waxee rek yëg la ne yàq ngeen turam te paap yaa ngi ci bitim réew du paap de ñu ëpp ci penc mi papa ak ndey yàq na seen tur bëgg sa kii sa yaay ba naan sa doom nday faal nday Cissé ba tur ba yàqu te wala tanabazu bil alqaab bi'sa l-ismu fusuuq ba'da l-iimaan ngeen ko saamal tur boobu ngeen ko wax Mbaye Cissé du salalu sa baay ndax yonent bi kenn du ko wax Baye Mouhamad mas ngeen koy dégg jubut sax Baye Mouhamad jubut sax wala Mouhamad ak li koy doon loolu la ñu dara loolu ci la ngeen ko amee la bopp neel yaayam kañ doon tuddloo nee na fii ak ñeenti weer bu mu fi nàmp menn soow bu dul soowum nit yaa ngi ci janvier février mars avril ba dugg mai bu mu fi nàmp menn soow mu dul soowum nit soow yi ci bitig yi baaxul ci noonu mag ñi sax waxuma laa gone yi gis nga laax bu fekkee soow yi ci bitig bi la buñ fi jógee maag yow nelaw rek la nu yendoo tey ah daf laa xeeñ nga gëmmentu ba maam ne da koo xeeñ rek mu gëmmentu donc soow yooyu xeli xale yi yàqoog seen xeex yu métti yeeg jamante beeg lépp soow yoo ko def ndax naka morom ji moom mbëkkante rek seetlu leen ko rek te doom ju meewum nag la namp bëgg yéex bu naan ñu leen daane ndax am xel bu gàtt ñu ne ko ko amee bu namp dara bu dul soowum nit jeeg gi ci kër gi nag te toll ci nampal kum neex mën nga koo nampal kum neex waaye ku ko nampal nag yëgal ne ndeyam nga bisub keroog ku ko nampal rek ndeyam nga bisub keroog bisub bu màggee ñëw sa kër di wut jabar ne ko ah yaa moom mbokk yaay ndax ba nampal naa la ba ngay toll ci namp loolu tam ngeen noté ko nga ne yaayam bu rajo bi di bëgg joxe information wala télé bi dañuy jiital musique boobee bu leen ko xeebal bu tàmbali rek karaj ndax dama enregistré fii ak noddu enregistré fii li xam musique bee ko yàq
de enregistré wu ci kawam fi ne mën nañu ne décoder nañ ko comme suñu téléphone yi du dëgg waaye mot de passe bi kon mooy allahu akbar li feeg musique ñëwut nag mot de passe bi mën naa ñàkk yàqu waaye bu musique ñëwee nag ñoom Youssou Ndour ñoom Baaba Maal ñoom Kumba Seck ñoom Momar Pène ñoo ñëpp li may def la ñu yàq li ngay def la ñu yàq xam naa fekkoon ay adversaire la ñu wax ne suñuy noonu la ñu lu ñu liggéey ñu yàq kon nag bu leen xeeb musique bu tàmbali rek fay leen ngeen tàmbali bis naka tey nag yëg ne yéen ñaar ñëwoon ci néeg bi am ngeen benn élément bu ñetteel leen lu ngeen di wax bu dee lu jekk ak lu loolu jërul génn néeg bi yàlla tere bu dënnu tàngee bàyyil ko ci néeg bi te génn parce que li ngeen di wax xam na ko daa nangu te wax rek parce que daf leen di bañ a boole yéen ñaar danay wax ne bébé fi nekk nii bu yaayam jëloon 600 000 teg fii tëral ko waa ji di wut 15 000 francs yu mu jëndee ordonnance bébé du la wax ne fii am na 600 000 du la ko wax lu tax day bañ yéen ñaar ngeen am problème waaye lii